Soubhaanal walhamdulillah la ilaha illallah ay je def leen nii ba di buur yàgg na lool yàlla masula woote élection kenn masu ko coup d'état amul lu koy aar mbaa lu koy yiir mbaa lu koy xettali ci lu mu mën a doon laa ilaaha illallah waaw leen góor laa ilaaha لا إله إلا الله يشرف لي آمنا رسول الله لا إله إلا الله والحمد لله لا إله إلا الله اللهم صل على من لا تتناهى مفاخره ومزاياه الذي إذا تكلم ريك النور يخرج من بين ثنايا مولو من ماغلاج أنا كفي جنب يا بيرام أرام نصارى أنا واكر شيخ البكاي أنا كمولين ني بني تغنيول مكة كجوب تخاو دم الجنة رسول الله من دايما يتمو بابا ميجالي سوما جالي ولتن ما جالي مستوى كاي جالي ما tuddu turam may na ma xel tuddu turam may na ma xol siru turam may na ma lol duma ko wax wala ko xam xanaa yow looli jërëjëf yal neen jërëjëf mbay mi sama yaay bada aliyaw wa bada lil wujudi minka karimun jërëjëf saano ko من كريم آباؤها كرما واي مولومي أنا كفي جنا بقى سيدنا محمد رسول الله دليت أمام آدم مي أبو البشر يرجف جو جات يوم في الله شيشة بچ عبد المطلب مي جور عبد الله doom yu ñu masam ay seex la ñuy doon waaye bi nu agsee ci nabiyullahi Chicha mi war a doon maamu Seydina Muhammad benn doom bu góor la doon moo tax mbiram yéeme na dam na ngir ci biiru yaayam dem doxi soxlam ñëwaat ana soppee rasulullahi kookoy maamu Seydina Muhammad leer ngay dox leer gaa ngay dox ba yegg si ci Abdul Muttalib daan nañ ko woowee Cheybat alhamdi ngir béjjaaw bu rafet ba ak sikkim bu rafet ba bii na woo Abdoulaye muñ na mosu jërëjëf doomu Cheikh Mansour Konaté la ndeysaan sa way juróo yàlla nu ko yàlla yërëm di borom taxawaay moom it Abdoulaye ma jagaleem nga bañu jox ko yaay Aminatu guddi alxamis la dugg néegam ba yaay Amina nekk teral Amina damay tukki Saam duma yàgg mu ni ko li may dig yaa ma ko gënal ma ngay dalal xelam bu doon jamono yi tey mu ni ko damay tukki Saam Amina su ma demee ba ñëw danaa la jëndal or su ma demee ba ñëw danaa la jëndal jeesneer su ma demee ba ñëw danaa la jëndal cuub ak lu la neex Amina naan ko nga toog sama wet moo ma ko gënal waaye lu ma la am Abdoulaye naxtaan na ko ba mu bàyyi ko mu dem ca tukki boobee tukki weer la diggante Makka ak Saam ci doxu gëleem weer la ca kaw gëleem nga ca yoon wa ca njëgg ma Abdoulaye feebaru dee fa la ko duggee muy sukuraat ma nga génne àddina ca kaw gëleem nga bàyyi yoon nen teelu weer ba Isa doomi Mariama mujje ñëw ci man ni ma Aminatu bégal Aminatu kontaanal yow la yàlla jagleel yaa ëmb Seydina Muhammad ana waa kër Cheikh al Bekaay xam ngeen ni seen maam joojo Naby maamam mu fi gën a bëgg Seydina Muhammad fi tasul mbaa nga sar xolle ngal ma moo di Ibn Abdoulaye
cey rasulullahi abu mbay ba doomi abdul muttalib noobal baraw na góor ñi kenn dootu ko dab wa ummuhu yaayu abdurahman bisub keroog bilaay gis na kiimaan malaaka yaa nga rang di sànni seeni saan jinne yëddu woon di dem ba asamaan te xubbu xay rafet na tal ba dal di fay iwaanu kisra tax mu rëy ma dal di joy ba shamsu jant baa ngi bég di kontaan ma ngay wandeelu bég di sañ sa ay couleur ana soppay rasulullahi yaa ayyuha alladina amanu sallu ala almuxtar ñun ñëpp nañu àndandoo julli ci yonent bi wax leen allahumma salli ala man la tatanaha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi